Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan. Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom. yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas, wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi, wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër, dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw. seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow. loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. amati mbégte ak kontonte di ànd ak yéen di leen dégtal xibaar yi mbokku internet yu 5M TV Sénégal jotaayu xibaar yi dañu koy tàmbalee ak lu ñeel gàmmu 2024 bi mu mel ni Ahmed Khalifa Niass daal dina ci yëkkati ay kàddu moom nag mu daal di koy jaarelee ñeel kon rek am occasion ci guddi gi nga xam ni ci dañu doon màggal kon juddu yonent bi salallaahu alayhi wa sallam moom Ahmed Khalifa Niass daal dina ci àddu rek ñeel lu jëm ci wàllu politique bu ñu sukkandikoo ci moom mu ni njiitu réew mu Sénégal nag dafa war a jël responsabilité moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ di déglu Ousmane Sonko ndax nag moom bu fekkee ni sax moo tax moom nag tey mu nekk ci nguur gi waaye waru ko déglu benn yoon moom loolee la xamle moom kilifa diine gi Ahmed Khalifa Niass daal di wax itam rek kon bu fekkee loolu la nañu amal beneen élection présidentielle bu ko defee moom Ousmane Sonko ñu daal di koy fal mu nekk njiitum réew moo gën kay mu nekk ci ginnaaw njiitum réew nag naan ko fii ngay jaar ak fii ngay dugg lii nga war a def moom Ahmed Khalifa Niass yamu ca benn yoon daal di ne àddu itam ñeel kon diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko mu mel ni sax ca discours ba muy wax ba tey ma ngay fàttali kon ni Adji Sarr ginnaaw mbir mi nga xam ne nag amoon na moom nag mu bokk ci ñaseen yi nekk taalibe mu ni sax nag la mu bëgg mooy daal di koy rek may Ousmane Sonko mu nekk soxnaam tax na taalibe yi tiit loolu jaaxle ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ndax mu ni loolee jàpp na ni bu ko defee mooy jur jàmm mooy jur itam rek dal fii ci réew mi moom nag Ahmed Khalifa Niass yamu ca la daal di wax rek kon taalibe yi nañu tàccu ci wax ji mu ni nu mel nag ginnaaw googee ñëpp xaaruñu loolu ca moom waaye Ahmed Khalifa Niass mu jàpp ni kon bu ñu bëggee rek jàmm fii ci réew mi bëgg salaam kon nañu def lu nu mel te ànd ci loolee nga xam ni bëgg na ko def nag ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax mu ni jot nañu ànd kon jot nañu xamante ci minante nañu te mu jàpp ni kon rek seen diggante sëy mën na ca am. doom la ci Serigne Moustapha Sy ñu koy woowee capitaine moom itam mu daal di jaar ci tànku baayam ginnaaw kàddu yi nga xam ni wax na ko Ousmane Sonko waaye koy tënku kon ñeel rek élection yi di ñëw waaye di ko xamal ni fàtte xaju fii ginnaaw kàddu yi nga xam ni bàyyam yëkkati na ko jëm ci taxawaay bi na mu ko taxawee tey jii kon mu ni reconnaissant wul benn yoon moom Ousmane Sonko ci li nga xam ni am na ndax nag bëggoon nañ leen fàtt te boobee taxawu nañ leen ba tey jii kon ñoo ngay ca la ñu nekk ginnaaw rek bi ñu nekkee ci nguur gi boobook léegi kon dégguñu ko fenn mu ni Ousmane Sonko na xam ni rek kon mbir mi daal day dellusiwaat rek te itam fàtt du fi xaj benn yoon ginnaaw li nga xam ne tey jii moom lañu ko taxawoon te fayu leen ko benn yoon.